أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء بسم الله مانgi jóg sant di ñaan moo tax ma jóg kuñ dimbali moo war a jóg sant di wax jaajëfati bismillahi maa ngi jóg sant di ñaan moo tax ma jóg kuñ dimbali moo war a jóg sant di wax jaajëfati cant ak ngërëm moo tax ma wax jaral na ma fay door a wax donnoy sërif moo tax ma wax sëriñ Amdi Fall jaajëfati sëriñ Amdi Fall donnoy sërif sigil nga Seex Asan sërif yaa tax ba jooyatun sërif wàcci nga Fall jaajëfati yaa doonu Seex sërif bu wér yor ngor ga ak Pastef bu wér yal nang fi ak lool te wér wan nga nu yoon jaajëfati góor ak jigéen yow ko la xam ci jëf ndigal Faal la xam campagne loo ngir ko la xam yaa jar ni Faal jaajëfati baatum ndigal yaa ko ni cas lu sas rëy rëy Faal nga ni cas te yow mosoo booya lu sas yaa jar ni Faal jaajëfati doo jëf lu dul baatum ndigal samaam nga roy ci jëf ndigal ko aw sa boor dun ko mbugal yaa jar ni Faal jaajëfati doo jëf lu dul baatum ndigal samaam nga roy ci jëf ndigal ku aw sa boor dun ko mbugal yaa jar ni Faal jaajëfati kenn mës a gis nga jël saxaar baab abiyon deesu la xaar baatum ndigal ngay toog di xaar loo jëf ñi yem jaajëfati doo jëf di bàkku mel ni mbër sëriñ Amdi Fall jaaxal nga bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk ñuy topp ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanalee tamit liggéey économie bi di sëriñ Amdi Xadi Fall di ñaan suñ borom dolli koy yàggal lool te wéral ko mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar ci weeru koor gi. booba ba léegi ñu ngi fii ci liggéey bi di leen toppal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ni ñuy taxawoo ndigal li nga xam ne seen waajur bu baax wa seen maam ju baax ja moo ko jëlee woon ci Serigne Touba muy toggi ndogu ñëw nañ ci ay yoon Baye Moussa mi ñu ànd ceeg moom tey jii di ñaar fukki fan ak benn suba di ñaar fukki fan ak ñaar dëppook alxames waaye ñu jot ndigal ci Serigne bi ngir ndogu yi ajjuma ji mu yóbbu ko njaareem mu mel ne loolu taarix la ci jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall ndogo yi mel na ne loolu lu yàgg la fi waaye ba ci Cheikh Serif Assane Fall ki nga xam ne tey moo wutu tey ci boppu njaboot gi tey di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall tey joxe ndigal loolu ngir ñu yóbbu ndogo yi njaareem ñu toog ak suñu baay suñu kilifa Baye Moussa Seck Baye Fall mi nga xam ne xam ngeen ko ràññee leen ko baax a baax ci jottali kàddu sëriñ bi Baye Moussa tey ñu fas yéene la laaj tuuti rek ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko njaareem loo ñu mën a fàttaliwaat tuuti ci taarixu ndogu yi nga xam ne Cheikh Serif Assane Fall daan na ko toggee njaareem waaye tamit Cheikh Serigne Amdi Khady Fall joxewaat ndigal ngir ajuma yi nga xam ne mooy nekk ajuma yi nga xam ne mooy mujj sëriñ bi di ko yóbbu njaareem loolu lan ngañ ci mën a baaxee. ndogu yi moom bu dee wàllu ajjuma gi Sëriñ Fallu Mbàkke moo joxoon Sëriñ Assane Fall ndigal 1954 ne ko foo ko mën a toggee baax na
waaye fu ma nekk na nga ma ko fa indil màggal baatu sëñ Fallu boobee nag moo tax sëñ Assane Fall di ko togg ñamu Tuubaa nag mooy yàpp nguuru rek mosu koo togge ci benn dëkk nag budul kees rek la ko daa togge di ko yët sëñ Fallu fu ne nag Touba Alieu booba dat lañu koy wooye Touba Alieu dat Touba Bogo Madina Mbooba Ndindi ak Touba Mbàkke fa nekk ndogu yu Sëriñ Assane Fall yi fekk na fa Sëriñ Fall waaye Cees rek lañ ko daan togg sëñ bi di ko togg nag 1954 ba 1974 muy ñaar fukki at la ko mujj a togge Cees ca la ko yokkee tam nag ndogu yi Sëriñ Assane Fall ko jëkk a yokk nga fukki ndab ak ñaar dañ daan togg suppeeru ginaar te maam Sira Fall ba ci sëñ Assane moo ko jëkk a togg ñaar fukki ndab ak ñeent 1974 ca déwén sa nag mu doon xalifa général Baye Fall di 1975 mu nekk njëriñ nag di togg kulli yow min loola mu amatul ajjuma ak gaawug dimanche di togg rek kulli yow min ajjuma ne di ko indi njëriñ nag bi nga xam ne Sëriñ Assane Fall dem na si Sëriñ Abdoul Ahad Mbacke topp lu Sëriñ Amdi Khady Fall Sëriñ Abdou Sakkour waajuram mu baax wi Sëriñ Amdi Khady topp ko toppi noonu rafet lu mu am jox ko Sëriñ Abdou Sakkour ñetti at yoo xam Sëriñ Amdi Khady Fall tuggul ay ndog lu mu am jox baayam di sëriñam ba mu demee Sëriñ Abdoul Ahad Mbacke nag moo woowaat Sëriñ Amdi Khady Fall jox ko ndigal ne ko ndog ya Sëriñ Fallu joxoon sa baay ndigalul ajjuma ba ajjuma jox naa leen ndigal dee ko defat ajjuma ba ajjuma joojee nag Sëriñ Amdi Khady Fall di ko togg njaarim moom moo ko tàmbalee togg njaarim ajjuma loolu ci Sëriñ Amdi Khady la tàmbalee Sëriñ Assane moom bi mu ñëw njaarim xalifa général Baye Fall moom kulli yow mi la daan togg waaye Sëriñ Amdi nag moo tàmbalee togg ajjuma yi njaarim ci ndigul Sëriñ Abdou Lahad Mbacke Sëriñ Abdou Lahad feddalee ko ndigul Sëriñ Fallu la mu joxoon Sëriñ Assane Sëriñ Fallu fedd ko fedd leen ndigal la Sëriñ Tuubaa joxoon maam Sira Fall Sëriñ Amdi nag di ko togg te njaarim di ko yokk jëlee ko ci ñaar fukk ak nangam yóbbu ko ci ay téeméer ak nangam ñëpp xam nañu ko moom nag day wax ni gisuma li ma def li ñu ma defal laa gis moom Sëriñ Amdi Khady te lu ma def ak cant laa ci jublu bi muy defee loolu nag ba sa borom dogal nag moom itam mu doon jëwriñu maam Sira Fall di xalifa général Baye Fall ñu indi ndogu yi fii ci Touba ci kër maam Sira Fall gi ci Jannatul Mahwa yërmande nag ak ñeewante ak dekkal cosaan ak kóllëre moo tax nag mu ni ajjuma jii di ñëw nan yóbbu ndogu yi njaareem ndax defal na ko daaw togg fa njaareem fiddili fa kóllëre ndogu yi nga xam te ne yàlla dogal na Sëriñ Assane Fall moo ko indi njaareem ci ñaar fukki ndab ak ñeent waaye lu jiit Sëriñ Assane Fall nag ci maam Sira Fall ba ca moom fukki ndab ak ñaar la woon waaye ni Sëriñ Amdi Khady Fall nag moo ko jëkk a toggee njaareem te loolu jigéen ko mu ngi dañ koy delloo njaareem ajjuma ji di ñëw barkeeloo ko ca loolee ko yàlla baaxe woon bi ko Sëriñ Abdou Lahad joxee ndigal mu jëkk ko toggee njaareem loolee lay dekkalaat loola nag wax naa leen keroog ni leen Sëriñ Amdi moom dañu tànk mag ñi rek lay topp te mag ñi dañoo fonk kóllëre ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu jógee Thiès ñëw njaareem 1916 dafa toxale woon gàmmu ga Thiès indi ko njaareem kenn gàmmutul Thiès ci askanu Baye Fall ñi gàmmu njaareem 16 ba 30 muy fukki at ak ñeent saamam Sira Fall dem sëñ Modou Ta Fall jël gàmmu njaareem ñaari at 31 ak 32 muy fukki at ak juróom benn yoo xam te ne gàmmu gi jóge woon na ko Kees 1933 nag
sëñ Modou Moustapha Fall ca baax ga ak kóllëre ga ak bëgg lu baax ni si Amdi Khady Fall def te booba Thiès miin nañu gàmm gi wóolër ndax gàmm wu nu rëy wa maam Cheikh Fall daan gàmm Thiès la ko daan gàmmoo ñii jàng alxuraan ci ko care garab yi ñii di ko jàng ci laltu yi ci suuf ba ñu tuddee woon ko kaamilu ko ak kaamilu suuf mu jikki-jikki saa Amdi Fall mii borom gàmm gi nag jëli ko njaari Thiès indi ko njaareem sëñ Moustapha Fall bi mu demee mu barkeelu njaareem ñaari at gàmmoo ko fa daal di jël gàmmoo gi delloo Thiès dundalee wat ko waa Thiès kon nag fa sëñ Moustapha Fall wu jërëm wa jaaran ba gàmm ga ñu tuxale woon maam Cheikh Fall tuxale ko kii indi ko njaareem ñu gàmm ko fi fukki at ak juróom-benn fukki at yaa ñeent maam Cheikh Fall ñaari at ya ginnaaw maam Cheikh Fall sëñ Moustapha Fall def ko barkeeloo ko liggéey indi gi ñu ko indi woon njaareem daal di jël gàmm gi dundalee wat ko waa Thiès kon nag sëñ Amdi Khady Fall tànk mag ñi rek a topp njaareem la bëgg ñoom itam fiddi li kóllëre ga dundalee wat ko waa njaareem kon nag alhamdulilahi rabbil alamin yem ci yàlla yóbboog jàmm dem ak jàmm dikk ak jàmm la ma ca taamoo tam ni ko sëñ Cheikh Fall wax léegi rek muy ngirum maam rek lay sàkku yal na ko fa fekk te yal na ci jot te yal na ko ànd ridan wa rahmatan minallahi ba di xëyri mina dunya ma fa jëli أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء